salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan seen télévision Ndam TV dal leen ak jàmm seen flash d'info alxames bu ñu weesu ab benn néew bi nekk ci état de décomposition la ñu fekk ca kër Modou Ndiaye diwaan bu Thiès néew jooju nag benn xale bu góor la bu am fukki at ak juróom te réeroon ay mbokkam lu toll ci weer bu ñu sukkandikoo ci information yi boobule xale dafa amoon lii di feebaru xel ca alxames ba léegi bi ñu weesu coalition bii di Yewwi Askan Wi amaloon nañu ab conférence de presse ñoom nag fas yéene nañu porter plainte kii di Djibril Ngom bi nekkoon seen mandataire bi dawoon ak seen liste ca diwaanu bu Matam ba tey ñu ngi xamale dinañu lancer ab pétition lu ñeel mbirum perversion de la fonction publique ci kaw njiitu réew mi di Macky Sall. ndongo yi nekk ci Cheikh Anta Diop fas yéene nañu delloo njukkal kii di Omar Pène ñu gën ko xamee ci le père et le défenseur des étudiants ñu war ko amal le 23 décembre ca biir campus universitaire ñu war a dem sax ba war a soppi turu salle spectacle bu Soweto ngir tuddee ko moom moomu di Omar Pène. ñu wax ci wàllum sport fële ca réew bu Gabon Patrick Assoumou bi nekkoon coach U17 bu équipe Gabon la ñu accusé d'abus sexuel ci kaw gone joueurs yi boobule mbir journal bii di Guardian moo ko fësal mu mel ni ñaari fukki at moo ngi jëf ni ñu mel. ñu wax ci mbirum làmb ginnaaw ndëgëniku ay weer combat bi waroon a am diggante Tapha Tine ak Boy Niang amaloon nañu niki démb fële ca arène nationale ki nga xam ne moo di Tapha Tine am ndam ci kaw Boy Niang ci décision arbitre ginnaaw juróomu avertissement. ba léegi ci wàllu sport fële ca France ndaw Sénégal bii di Mbaye Niang wane na boppam ginnaaw titularisation bu njëkk ci équipe bu Bordeaux dugal na lu toll ci 4 buts. ñuy jeexalee ci xibaaru bitim réew mu mel ni verdict bi wàcc na ci kaw sénégalais bi rayoon soxnam ca Espagne 37 ans la ñu ko condamné boole ci benn amende bu toll ci 578 millions francs CFA li mu war a fay ay doomam yu jigéen ak kii di papay soxnam ci fàttali nag yooyu la xew-xew moo ngi amoon ci weeru septembre. atum 2018 ca Bilbao bésuku tabaski moom la di Bara Ndiaye dafa jamoon lu toll ci 83 coups de couteau ci kii di soxnaam laata mu koy rendi ci kanamu ñaari doomam yu jigéen. wàllum Covid-19 fële ca Royaume-Uni variant bi di Omicron tàmbale na fa di wane boppam ak limu bu takku ci ñi nga xam ne jàpp nañu ne am nañ ko ndiki àjjuma bi ñu weesu lu toll ci 93 000 cas yu yees mbokk yi ñi moo nekkoon seen flash d'info ma leen di jox dig daje ci beneen bés ak yeneeni xibaar gannaaw loolu des leen di woy suñu programme fii ci Ndam TV.